Bonne. Si gagner premier tour, de deuxième tour, te le secrétaire général bu appel ak Macky Sall ken mënu ñu ko défal ku dul Idriss Seck le secrétaire général président Idi rek bu boba lañu am yaakar ci mom te inshallah boba dana and nak mom jox ko rew mi ngir luñu bëgg mu fajal ñuko te bu boba lañu xamni justice dana am parce que Idi néna dana démissionner ci magistrat premier magistrat ki dana ci démissionner ba paré dana démissionner ci bop partem te loolu lañu bëggoon ci rew mi parce que Macky Sall secrétaire général bu appel loolu lañu digoon te defuko te inshallah su boba dana am liñu bëgg lepp ci rew mi changement dana fi am xolal yor nañ suñu xaaliss yor nañ suñuy moyens yor nañ suñuy jabar yor suñuy doom mënon nañ dem teud di lek suñu gënar bu ngeen ñëw fi luñu laaj diñu wax réew mi dañ koy xex ñafé ko pour génération bi nga xamanteni pour génération bi nga xamanteni ño fi nek ëlëk suñu ñëwé muy yeen ñi seen nekkine mëna bax mais ku nek bu toggé sama kër ni sama yoon neeku ci duma ko topoto xol la señ bi su baba xolal ay dëkk yi nga xamanteni ñi ngi xaré di dé ci talibi su baba non lay démé té ñun loolu lañuy bañ kon xex bi yeen lañ koy défal té inshallah duñ ci téggi suñu tank ba bañuy sangoo.